الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وآل بيته وأصحابه وخلفائه ذوي الفضل والجاه. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi dëkk biir Sénégal ak yi nekk ci diaspora bi ñi ngi ànd ak suñu bopp ànd ak yéen ci émission wu xam sa diine Malikia TV leeru Maodo. di ñaan suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy suñu borom moo ñu moom, lu waay tàmbali mu àgg moom la neex, lu waay di bëgg mu sotti moom la neex. yal na yàlla méngoo suñu mbir yëpp, yàlla buñ yàlla bàyyeeg suñu bopp, yal nañ yàlla fotongal, yal nañ yàlla jetangal seytaane, yal nañ yàlla feralal suñuy bakkan bañ ñuy digal lu baax, bañ ñooy yóbbu mukk ci loo xam ne dafay indi sànjum yàlla ak meram fii ak fa ñu jëm ëllëg. yal nañ ci yàlla boole musal. ci émission bii passé maa ngi àndoon ak yow ànd ak sama bopp di waxtaane bàkkaar bu mag minal kabaa'iri te moo di li ñuy tudde az-zina, moo di ànd ak jigéen joo xam ne lew la takkuloo ko min gayri shubhatin wala milki yamin. jaxasoo ak jigéen ànd ak moom sëy ak moom te takkuloo ko. bu fekkente ne yaa ngi fàttaliku ci émission bi passé waxoon naa la ne jigéen bala nga koy mën a takk bu mu nekk sa mahram. nit du takk ndeyam, nit du takk sëram, nit du takk bàjjanam, nit du takk tantam, nit du takk jabaru baayam. ñoo ñëpp sa ay mahaadim lañu. ndaw si ngay takk itam bu mu nekk jigéen joo xam ne boroom këram dafa génn àdduna muy tënc. bu mu nekk jigéen joo xam ne dañ koo fasem payli fa tabarakallahu mu nekk di jàpp idda, warta sax génn kër gi nga ñëw di ko labat ci biir te fekk mi ngi nekk ci buumu jàmbur, buum gi jeexagul. kooku itam sharia du ko maye. jigéen joo xam ne dafa wan lor, kooku itam kenn du ko maye. bu fekkente ne bii loolu amul, mbëggeel am, cofeel am, ngeen bëggante, way juram d'accord ci fas yéene koo maye, ndax kenn du maye doomu jàmbur. même boo dee ab sëriñam te bàyyam joxul la kilifteef pour nga maye ko, waroo maye doomu jàmbur. can nga teew, seede yi teew, yi war a teew yëpp teew, li ñuy tudde as siira am te moo di al ijaab wal qabul. ñu fas sëy ba ndaw soosu dagan na la, mën ngaa joteeg moom te yoon du la ci topp, au contraire tiyaaba nga ci am. bu loolu amul nag nga jaxasoo jigéen joo xam ne takkuloo ko, moo xam jigéen ju sëyagul la, moo xam jabaru jàmbur la, loolu la ñuy tudde mbokk yi ak zina. zina nag dafa am ñaari xeeti njaaloo. am na lu ñuy tudde zina xaqiqi, am na lu ñuy tudde zina majazi. ñu tàmbalee ci bu njëkk bi te mooy njaaloo dëgg bi tax ñuy wax njaaloo, nga xam ne yaru yoon def ciy tegu. moo di az-zina bil ajnabiyati,
te moo di nit ki dem ànd ak xale bu jigéen boo xam ne bii étrangère la ci moom du soxnaam jaxasoog moom loolu bu amee loolu mooy njaaloo mbokk yi. bi ci tegu moo di az-zina bil qahri wal ikrah nga fekk xale bu jigéen nga siif ko séq ak moom te fekk da nga ko forcé waaw ëpp ko doole yeew ko takk gémmiñ nga ba mënta yuuxu wala nga yóbbu ko ci àll boo xam ne kenn nekku fa li nga séq ak moom amul consentement te consentement sax ci ñaari way ñaar ci koo xam ne kii du sa jabar xanaa forcé bi kay la ñuy wax waaye jigéen même bu d'accordé ne jox na la boppam nga tëdd ak moom te takkoo ko itam mooy yàlla lañ koy tudde wa huwa zina rajuli bi fatatin ajnabiyatin bi igtisaabiha rughman anha duna ridaha mutlaqan nga forcé ko yàq doomu jàmbur yàq avenir am ëmb mën na ko caa topp doom mën na ko caa topp ñu dàq ko ci école ba mu doon jàngi mbedd mi ñëpp di ko xoole ne ko yaa fi indi doom ju dul doomu yoon loolu mbokk yi boobu gàcce boobu toroxte ku koy teg nit di ko teg sa nawle doo nit. ndaw si nga ko def nag forcé ko damm loxoom nga xam ne ikrah la qahr la igtisaab la da nga ko siif da nga ko violé te amul pexe yuuxu na ba tàyyi kenn ñëwul nga ëpp ko doole takk ay loxoom yeew ay bëtam waaw yeew ay tànkam àgg ci kawam te neexu ko ndaw soosul loolu moom amu ca bàkkaar yow mi ko def kay yaay yenu jonk lonk wi te yàlla nee na wala tukrihu fatayatikum ala albigha in aradna tahassunan li tabtagu arada alxayati dunya wa man yukrihunna fa inna allaha min baadi ikrahihinna gafuru rahim. moo tax mbokk yi nañ ragal yàlla ñi nga xam ne bii dañuy tabax ay kër tabax ay immeuble tabax ay appartement di ko jox ay nit ñu fay indi ay jigéen ay góor di leen fa fekk ñu leen di jox seen bopp di fa bàyyi junni wala ñaari junni wala juróomi junni li ñuy lekkuwul de li ñuy def jëfuwul li ñuy def neexul yàlla li ñuy def baaxul ci réew baaxul ci famille baaxul ci njaboot yàlla nañ ci yàlla boole musal. bu kenn forcer sa doom bu kenn forcer sa rakk bu kenn forcer sa jigéen pour muy mooy yàlla ndax la nga ca war a jële moo tax damay wax ne ba ci affaire miis yi nga xam ne bii moo xew xale yu jigéen yu tuuti 18 ans 20 ans ñu jël leen teg leen ci loxo yoo xam ne bii est-ce que loxo yooyu set nañu wala setuñu yow sa papa way jur ni doom neexe yaay ni doom neexe nga war a yar sa doom ci sa penk nga jël ko jébbal ko ñoo xam ne bii dañ koy exposé ci àdduna bi ñu jël di la def loo yaramu neen di natt say cër ndax jot na wala jotul dégg nga mbokk yi loolu ndax mbaax fekke na ko ndax njub fekke na ko ndax fiiraange fekke na ko ndax bëgg sa njaboot fekke na ko pour lan pour alalu àdduna pour lan sama doom ji na siiw Sénégal gépp moo fi dàq ñaaw na xel mu rafet fekkewu ko mbaax fekkewu ko ñëpp war nañ ci yëkkati seen kàddu dénoncé ko ak lu ñu am ci kàttan xam ne jaaduwul te yellul te xale yi nga xam ne jaar nañ ci ñoom ñëpp ñi ngi nettali yu metti yuñ leen def yoo xam ne bii loo leen yërëm itam da nga condamné seeni waajur yi nga xam ne ñoo jël seen njaboot jébbal leen seytaane. kilifa gu nekk ci kër da ngaa war a mat kilifa loo war a tere nga tere ko loo war a santaane nga santaane ko waaye jël sa doom jébbal ko adduna jébbal ko ñoo xamante ne bii seen yoon nekku ci alal dong la ñuy wut ñu jël xale yu jigéen yi jaay leen teraanga juñ ci doon wut duñ ko ci am bu leen ci leneen fekkee muy yaakaar ju tas adduna bu tas kan moo lay takk ëllëg papa ju ko def doomam yaay ju ko seetaan doomam wala nga nëbbu sa boroom kër ba jël sa doom yebal ko fa ne la woon na defoo lu jub te defoo lu baax kooku itam lawnu la min alwaani zina xeetu njaaloo la yàlla nañ ci yàlla boole musal bi ci tegu mbokk yi
muy njaaloo bu bon a bon l'islam dénoncé ko. jële nañ ci Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu mu ne sa'altu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ayu dhanbi a'zamu inda allah bàkkaar yépp ban moo ci gën a bon fa suñu borom subhanahu wa taala. bàkkaar yi benn baaxu ci, mais bàkkaar yi ay catégorie la, dañuy ëppante doole. loolu moo ñu indi ci alkabair yi ñu nekk léegi les grands péchés, les péchés majeurs. mu ne an taj'ala lillahi niddan wa huwa xalaqak, nga wutal yàlla ndend te fekk moo la bind. yàlla mi la bind indi la ci àdduna nga nekk ci sa biiru ndey juróom-ñeenti weer, kenn fekkul la fa ba sa yaay mucc. yàlla di la sàmm ba nga dem ba nekk am ponkal ne léng bàyyi fi yàlla di jaamu leneen lu dul yàlla wala ngay jaamu keneen ku dul yàlla. mbokk yi bàkkaar yépp boobu moo ci gën a màgg te moo di ashirku billah. inna dhalika la azim. sang bi nee na loolu lu rëy la, lu màgg la fa yàlla, lu ñaaw la. yàlla nañ ci yàlla boole musal. nee na ma ne ko summa ayun xam naa benn gi noonu te mooy bokkaale ak yàlla. mu ne ko ban moo ci topp. mu ne ko wa an taqtula waladak. waaw taxaafu an yutaama maak. yàlla baaxee la doom, ak doom ni mu neexe ak ëmb ni mu mettee, nga imbi war a yar, war a toppatoo, bàyyeeg yàlla def la ca war. la nga mënul yàlla defal la ko, nga ne doom ji naa jël bakkanam ndax su màggee du am lu ma ko jox mu lekk. mu ne ko summa ayun. mu ne ko ban moo ci topp. mu ne ko an tuzaniya xalilata jaarik. allahu akbar. dëkkandoo ni mu foore, dëkkandoo ni mu rëyee, dëkkandoo ni mu màgge, nga xamante ni bii lu la dal balaa ay mbokk ñëw dëkkandoo ñooy njëkk a ñëw. sa dëkkandoo tàggu la ne maa ngi tukki, dénk naa la kër gi, dénk naa la njaboot ci, mu wan la ginnaaw. sa ngëm yàlla woyof, kàccoor dugg la akuk ceddo. sa soxna itam melul na mu war a mel, matul na mu war a mate, téyewul boppam, téyewul ay tànkam, maanaam feguwul ni mu war a fegoo. nga wuutu sa dëkkandoo bu tukki ci soxnaam, ànd ak moom, jaxasoo ak moom, mooy yàlla ak moom. sang bi nee na bii mooy ñetteelu bàkkaar yi. ginnaaw bi mu limee bokkaale ak yàlla ak rey sa doom ngir ragal ne su màggee doo am loo ko dundale, bàkkaar bi ci tegu gën a màgg lool fa yàlla moo di nit ku wuutu dëkkandoom ci soxnaam, sëy ak moom, ànd ak moom, mooy ak moom yàlla. bi ci tegu moo di az-zina bil maharimi. koo xam ne kii say maharim nga xam ne sharia mayu la nga takk leen, nga dem di ànd ak ñoom, di sëy ak ñoom. loolu mbokk yi ci xeetu njaaloo yi gën a ban la bokk. koo xam ne kii dafa dem di njaaloo ak sëram, yéen a bokk ndey ak baay, yéen a bokk ndey, sa doomu ndey la, yéen a bokk baay, kooku aram na la nga dem di tëdd ak moom. awil binti, doom joo xam ne yaa ko jur muy sa deret, nga war koo xool bëtu ñeewant, bëtu yërmande, yow nga di ko xool bëtu leneen ba dem bay jaxasoo ak moom. kooku xeetu mooy yàlla yi gën a bon ci la bokk. awil amati, koo xam ne sa bàjjan la, bokk ak sa papa ndey ak baay wala ndey wala baay, nga war koo xoole bëtu wayjur, bëtu njureel, nga dem di ànd ak moom. awil ummi, boobu nag moo ci yéesati. sa ndey ji sukk jur la, ëmb la juróom-ñeenti weer, sukk jur la, nga àgg ci yées ak mbay ma ak animosité ak topp sa bakkan. moo xam da nga am bi nga koy def yaa ngi ànd ak sa xel, wala da ngaa dem jëfandikoo loo xam ne daf lay tàqaleeg sa xel ba nga dem jaxasoog sa ndey ji la jur. kooku mbokk yi bokk na ci xeeti njaaloo yi gën a bon. aw ibnatil uxti, sa frère bi nga xam ne yéen a bokk ndey ak baay, wala ngeen bokk ndey wala baay, mu am doom bu jigéen, nga dem di sëy ak moom, nga dem di njaaloo. wala sa tante ki bokk sa yaay ndey ak baay, wala ñu bokk ndey wala ñu bokk baay, sa tante la. awil jadda, wala sa maam. aw ibnatil uxti, wala sa jarbaat. aw zawjatil ibni, wala sa jabaru doom. aw zawjatil abi, wala jigéen joo xam ne bii sa baay daf ko takk, muy sa ndey di sa tante, nga war koo xoole bëtu ndey, nga ne paa bi daal day font, lu tax muy takk xale, mën na lu ko dara, naa ko ginnaawu ci xale bi, di ko tuur alal, di génneeg moom, di moyoog moom yàlla. mbokk yi njaaloo benn baaxu ci, waaye yii day xeeti njaaloo yi gën a ban ci la bokk.
jële nañ ci ibnu azib radiallahu anhu mu ne sama baay alxaaris daf ma romb fekk mi ngi yore benn drapeau boo xam ne sang bu tedd bi boo ko takkal mu ne ko yow sama baay ayna ba'athaka nabiyu sallallahu alayhi wa sallam fan la yonent bi yónni mu ne ko ba'athani ila rajulin tazawwaja imraata abi daf ma yónni ci waa joo xam ne dafa takk jabaru baayam fa amarani an adriba unuqa mu jox ma ndigal na su ma demee naa ko rey wa axuda maalahu alalam itam neen na naa ko jël indaale ko loolu moo tax mbokk yi yuctabaru zina bil maxaarimi ashadda jurman bi gayrihinna ki ànd ak ay maxaarimam njaaloo ak ñoom te mooy ñi ma tudd bàkkaar boobu moo gën a bon moo gën a ñaaw ci mu dem di njaaloo ak keneen ibnu xajar alhaytami radiallahu anhu nee na njaaloo boobu mooy aadamu zina ala al itlaq benn njaaloo baaxul benn mooy yàlla baaxul waaye bi gën a bon mooy bi nga xam ne da nga ànd ak sa maxram kooku mbokk yi moo di az-zina al-haqiqi am na lu ñuy tudde az-zina al-majazi mooy lépp loo xamante ne bii dafay am diggante góor ak jigéen boo xam ne daganu ko te fekk jaxasoo amul loolu ñëw na ci xadis boo xam ne sang bi wax na ne bët dana njaaloo wax na ne làmmiñ dana njaaloo loxo dana njaaloo tànk itam dana njaaloo wa nafsu tatamanna dalika wa tashtahi wa yusaddiqu dalika al farju aw yukadibu yooyu yëpp benn baaxu ci mbokk itam mi ngi am ci penc mi wa min anwaai zina al majazi bokk na ci xeeti njaaloo boo xam ne bii du njaaloo dëggantaan ndax jaxasoo amul jokkoo ni maanaam ñoom ñaar ilaaj amul moo di zina al ayni njaaloo bët wa yakunu bin nadari ila al xaram nga xool loo xam ne dafa xaram boroom xam-xam yi boole nañ ci koo xam ne da nga toog sa néeg di seetaat ay film yoo xamante ne bii lépp film yu bon la ka mushahadati al aflam wal mawaqi al jinsiya site yi nga xam ne dañ cey génnee yu bon nga toog di ko seetaan sa bët di xool wala jigéen romb la nga di ko xool settantal ko ca col gaag tànk yaag cër yaag taxawaay baag lépp nga di ko xool kooku ci dëgg-dëgg kenn du wax ne njaaloo nga xaqiqatan waaye majaazan njaaloo nga ndax sa bët njaaloo na làmmiñ itam dana njaaloo wa yakunu bil kalaami al faaxishi wal badii am na ñoo xam ne dañoo tàmbal seen làmmiñ wax ju ñaaw waaw wax ju ñaaw terme yoo xamante ne bi boo ko déggee da ngay rus nga di ko wax kooku itam njaaloowu làmmiñ la wa zinal yadi ñaari loxo itam danañu njaaloo te ñaari loxo nit ñuy njaaloo mooy nga laal loo warta laal jigéen joo xam ne bi daganu la du sa maxaram du sa soxna du sa yaay nga jël sa loxo teg ci kaw yaramam wala nga di ko nuyu am na ci ñoo xam ne nuyoo bi sax dañ ciy am bànneex da ngay gis ku nuyu jigéen téye loxo ba di bés wala muy wokk ci biir mbokk yooyu yëpp ci xeeti njaaloo yi la yàlla nañ ci yàlla boole musal wa zina al udni wa yakunu bil istimaai ila al xaram ba ci nopp dana njaaloo waaw yenn saa yi nga déglu ay xeetu musique yoo xamante ne mi yow mi koy déglu wala xeeti wax yoo xam ne yow mi koy déglu da nga xam ne musique bi fa muy yóbbu nit ci lu bon la koy jëme kii toog itam di wax kàddu yu safaan yu bon yu tegginuwul yaruwul diine nanguwu ko ngor nanguwu ko nit ku yiw du ko wax nga toog di ko déglu sa nopp yi mi ngi njaaloo wa yakunu bil istimaai ila al xaram tànk yi itam dana njaaloo wa yakunu bil mashi ila mahalli al fawaxishi waaw yow mi yëkkati say tànk dem foo xamante ne fii dégg nga barabu defukaayu lu ñaaw la doonte defoo lu ñaaw tànk yi nga jéego yi nga yëkkati ba àgg foofa dañuy jàpp ne jéego yi njaaloo la yàlla nañ ci yàlla boole musal wa ayyan kaana yuctabaru zina kabiratan min al kabairi wal mubiqat ak lu ci mënti am mbokk yi njaaloo dañu koy considéré bàkkaar bu mag min al kabairi wal mubiqat ak bàkkaar yi nga xam ne bii dafay alak doomu aadama ay min al muhlikat li ci am kay mooy maratibu njaaloo yi
ak njaaloo yi dañuy gën a bonante mi ngi aju ci barab bi nga njaaloo ak waxtu wi nga njaaloo ak place bi nga njaaloo. ma joxe ci exemple fa zina fi chahri ramadana wal ashhuri al xurum laysa ka zina fi gayriha. ki bàyyi ba weeru koor ñëw mu mooy ci yàlla ànd ak jigéen ju mu takkul def na bàkkaar boo xamante ne bii moo gën a rëy bu ko defoon ci beneen bàkkaar. li ñu tudde al ashhurul xurum muy ñeenti weer yoo xamante ne bi yàlla moo ko wormaal même yéeféer yi sax su al ashhurul xurum masaana ñëw dañuy wéer seeni ngàndaay ndax wormaal ko, kenn du ci tuur deret, kenn du ci def lu bon. yow boo demee mooy ci yàlla njaaloo ci bàkkaar ba mooy gën a rëy boo ko defoon ci beneen weer. kon loolu lu jar a bàyyi xel la. ki nga xam ne kii dafa dem ba Makka wala mu dem ba al Madina al Munawwara wala mu dem ba al Quds, barab yu sell yooyu nga xam ne da ngay tilime fii dem sete foofa. li sëriñ Babacar Si daan wax radiyallahu anhu, man Babacar xam naa ko sete ca làmbu ja wala marché ba, ku taqe ca làmbu ja wala marché ba ñëw sete ci biir jàkka ci, mais ku taqe ci biir jàkka ji fooy sete. Makka nga xam ne Kaaba ga rëy na rëy boo xam ne boo fa jullee benn rakk benn julli am nga yoolu téeméeri junni rakk. Madina junni rakk. yow nga dem war faa fóotoo, war faa sete, war faa sippi say bàkkaar, duye fa ay tiyaaba, nga joxante fa rendez-vous dem mooy fa yàlla. bàkkaar boobu mbokk yi moo gën a rëy nga defe ko ci beneen barab bu bokkul ak Makka ak Madina al Munawwara ak Baytul Maqdis. li anna li fadilati hadihi al buldaani maa laysa li siwaaha. dëkk yi dañu am ngëneel boo xam ne yeneen dëkk yi amuñu ko. boobu xeetu njaaloo itam baaxul. ànd ak jigéen joo xam ne bii sëyagul bàkkaar la de. jarimatun wa xatarun bu rëy a rëy waaye bokkul ak nga ànd ak jigéen joo xam ne bii dafa nekk ci biir néegu sëy. ànd ak jigéen joo xam ne bii mutazawwija la bàkkaar ba moo gën a màgg nga ànd ak jigéen joo xam ne gi jotuguloo déggu ci néegu sëy, ndax sanction yi sax du nekk benn. li anna fi dalika intihaakan li xormati zawji, xotti nga war may boroom kër ci. wa ifsaada firashihi, yàq nga lalam. wa taaliqa nasabin alayhi lam yakun minhu, doo mën na caa juddoo boroom kër gi ngénte joxe aw santam wut turam te fekk ne am na ku ko wuutu ci njabootam sotti fa ndox moo xam ne bii du ndoxam. bi ci tegu mooy azina bi xalilatil jaari, comme niñ ko waxe woon sànq, ànd ak jigéen joo xam ne bii sa jabaru dëkkandoo la. boobu day moo gën a màgg nga ànd ak jigéen joo xam ne bii da nga ko fore ci àll ba. li anna al jaara yatawaqau min jaarihi addabba anhu wa an xarimihi wa yamanu bawaiqa. dëkkandoo li muy yaakaar ci dëkkandoom mooy du ko wuutu mukk ci njabootam. bu gisee ci doomam lu jaaduwul wala soxnaam wala luy raam jëm si ci biir këram dana ko ko fanqal. yow nga faf nekk lay raam jëm si ci biir kër gi yàqal ko ko, moo tax bàkkaar bu mooy gën a màgg. wa kadalika azina bi dawaati almaxaarimi ashaddu jurman wa ithman min azina bi gayri almaxaarimi. ki dem ànd ak ndeyam wala mu ànd ak sëram wala bàjjanam wala tantam njaaloo la, waaye njaaloo boobu day moo gën a ëpp bàkkaar fuuf mu àndoon ak jigéen joo xam ne bii du maxrabam. am na beneen bu ci topp boo xam ne ci yi gën a bon la bokk, te moo di azina bi zawjatil mujahidi. koo xam ne kii dafay jihaad ci yoonu yàlla, yow nga am ngànt demuloo, nga war ko wuutu ci njabootam ci taxawu leen, sàmm leen, aar leen, mu nekk ca front ba, nekk ca bataay ba di taxawal kalimatu laa ilaha illallah, wala muy défendre réewam, nga wuutu ko ci soxnaam. kooku tam mbokk yi bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne bii moo gën a màgg. moo tax sang bi nee na xurmatu nisaa il mujahidina ala al qaidina mi ngi mel ne xorma bi seen yaay am ci ñoom. amul benn waay boo xam ne bii ci ñi deful jihaad toog ci kër gi ñu wuutu benn waay bu dem ca jihaad ji ci njabootam war ko lu dul yowmal qiyaama danañ ko taxawal ne ko kii ba nga demee ca toolu xare ba moo la wuutu woon ci sa soxna, tiyaabam yëpp bab bi ko nga jël ko boole ko ci say tiyaaba. kon mbokk yi xam naa ne li ñu amoon ci waxtu mi ngi jeex te waxtaan wi jeexul,
dañuy ñaan yàlla ci beneen émission insha allahu tabaraka wa taala ñu àggale bàkkaar bu bon bii di az-zina li ci nekk ci ay daan yal nañ ci yàlla boole musal yal nañ yàlla ñoŋalal sunuy cër ba lu ñuy def rek na fekk muy lu baax luñ ci def te jaaduwul itam ñu ngi tàllal yàlla suñu loxo di ko wan ne ko sa jaam yu néew doole ngi nii jaam yu taq a ngi nii jaam yu tilima ngi nii yaakaaruñ lu dul sa yërmande yow yàlla yal na ñu boole jéggal ñun ñëpp yal na ñu suturaal fii ak fa ñu jëm ëllëg ci barkeem ustur lana bi sitmikal jamili fi diini wa dunya bila tafsili hada wa billahi tawfiq wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم